waaye li sëriñ bi wax ni saa su ñëwee ne samay may dañ koy fulandi dafa feeñaat ci safar yi nga xam ni ci lañu ne nga xam ni benn fan bi benn fanu dimanche la mbokki taalibe yi suñ leen dee leeral moo di sëriñ Tuuba kenn la koo xam ni daal jaamu na yàlla noo xam ni kenn mësu ko koo jaamoo liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ni kenn mësu caa yegg muy wax joo xam ne nag wax ju réy la waaye sunu boroom subhanahu wa taala dafa wax ni sunu boroom dafa wax ci alquran ni ay ngëneelam ak i jagleelam moo ko moom mooy seet ku ko neex mu jox ko wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaau wallahu zu fadlin azim suñu boroom moo kenn koo xam ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale waahidun ma indahu min saani walam yazal jalla azima sani Sëriñ Tuubaa nee na nañu xam ne suñu boroom kenn la koo xam ne amul ñaareel suñu boroom kon amul kenn ku muy diisool moom mi mel noonu nag moo wax ni maa moom samay ngëneel ak samay jagleel di xool ku ma neex ma defal ko kon yaakaar naa ni ab jullit warta am jafe-jafe ci fànn boobu liggéey boobu nag sëriñ bi ne ci màggal yi tamit danañ ci baaxee lenn ci mbokki taalibe yi ndax màggalu fi fanu juróom-ñett ci weeru safar bari na taalibe yoo xam ni sax xamaguñu dëggi-dëggi màggal xam ngeen ni mën nañ leen fee misaal ci ay màggal bu ne rek am na lu ko waral bu doon ni da ngay jël màggalu Daaru Muxti borom daaru mbooleem rakk yi Sëriñ Tuubaa am ci zaahir yépp moo ci mag ñu ngi koy màggalal ci nisfu Soxbaan muy fukki fan ak juróom ci weeru Baraxlu màggal boobu li waral ñu koy def bis boobu Sëriñ Tuubaa bi mu di dem ci tukki bi borom daaru la dénkoon gannaawam dénk ko njaboot bi lépp lu mu dénkoon borom daaru sëriñ bi bi mu ñibbisee da doon yéem ni ko borom daaru taxawee ndax mat ga ak rafet bi sëriñ bi ñëwee nag ba dem Ndar fukki fan ak juróom ci weeru Baraxlu la njëkk a toog ak borom daaru ci wàllu dénkaan yi mu dénkoon maam Cerno dégg nañu ci Cheikh Abdul Xuddus mu wax ni sëriñ bi dem na ba naan ko Cerno soo demoon ma des fi ndax lii nga mën danaa ko man sëriñ bi dem na ba naan ko lii xaw ma ak maandu la xaw ma ndax am loo jàpp kon day wane ni daal ndigal li ko sëriñ bi joxoon matale na ko kon ku déggati màggalu Daaru Muxti rek na nga xam ne bis boobu la ñaareel ba mooy sëriñ bi ci wàllu zaahir rakkam yépp bi ci borom Daaru Muxti magee maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam moo ci topp bi sëriñ bi jógee ci géej gi dandi ngan gi Daaru Salaam la bis boobu la waa Daaru Salaam di màggal yii nag li tax ñu koy wax ngir màggalu safar gën a leer ci bopp nit ñi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bu dee ni màggal gi ñuy defee Daarul Xuddus la Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ni moom la sëriñ bi dénkoon dénkaanam yu kawe yu mag yooyu lépp mu matale ko ba ni sëriñ bi ñibbisee Tuubaa ci zaahir lépp Cheikh Moustapha li ko sëriñ bi dénkoon matale na lépp 1927 la sëriñ bi ñibbi Tuubaa ba mu dellu see ca déwén sa Cheikh Mouhamadoul Moustapha woote màggal boobu muy màggal gi ñuy defee Daaru Xuddus defal ko sëriñ Tuubaa kon màggal googu looloo taxit saa su ne kii mag njabootu Cheikh Moustapha moo koy jiite mbokki taalibe yi bu dee ni Kazu Rajab la ñun jàngkat yëpp jàngoon nañ ci alquran subhaana lazi asra bi abdihi suñu borom ba muy yégale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko jur ci bis boobu la xewee woon waaye
waaye Cheikh Mamadou Fadilou moom Serigne Touba ci la ganee àdduna ñu ko koy màggale ci Touba fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nag Serigne Touba day dafa am engagement bu rëy boo xam ni da ko yanu ngir mën a xettali mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a yeesalaat lislaam ngir gën a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boobu doon ay nattu yu méttee métti liggéey boobu nag sëriñ bi mi ngi ko song ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar moo leen ko doon tënkal rek mu doon bis boo xam ni ci la ko sunu borom yenee nattu ya xamal ko it ni fukki fan ak juróom-ñett ci weeru sax at mi yëpp nattu lay doon sëriñ bi diiru bi mu ne ci liggéey bi at mi yëpp nattu lay doon waaye bu ñu egsee ci bis bu mu songoon liggéey bi muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar sunu borom da koy fulandi sunu borom day fulandi nattu yi sunu borom day fulandi nattu yi mu gën a tar lool gën a metti lool mbokki taalibe yi sëriñ bi muy dem di wax ne asiru maa al abraari xiina asiru wa zanna al ayda anni hunaka asiru asiri maa al axyaari lillahi binnabi wa ma li li gayri llahi awdu mashir liggéey bi metti na métit woo xam ni ñi mu songool dañoo am doole te mosuñoo song kenn mu dellu si di ko nettali muy tubaab bi waaye sëriñ bi wax ni masiri mahal axyaari lillahi binnabi moom la sëñ Musaa Ka di leeral ci Jazaawu Sakkoor sëriñ bi muy dem ci liggéey bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badrin ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo takk garaatu axyaar ñoom ñëpp ñëw nañu dar sëriñ bi ci liggéey bi ngir barkeelu ci sëriñ bi nee na maa ngi janloog sallallahu alayhi wa sallam mbokki taalibe yi noonu ko sëriñ Musaa Ka leerale rek ba fii ñu toll boroom xam-xam yi nga xam ni seen xam-xam dafa desee leer sax da ngay dégg ñuy wax naan ndax bi sallallahu alayhi wa sallam demee léegi ndax kenn gisati ne Jibril Sëriñ Tuubaa wax na ni bis boobu fas bi mu war sax Jibril moo ko doon wommatal fas wi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni karro ci kanamam kon sëriñ bi doole ju mu sëkk la yóbbaale nee na mbooleem ñi nga xam ni teewlu nañu loolu jàppoon nañu ni tubaab bi jekku na jekku sëriñ bi jekku koo xam ni jekkati kese moo ko mën a topp ndax tubaab bi képp ku ñu mas a song rek bu ngeen demee tuuti rek da ngay jekkati ku dul sëriñ bi rek am na fu sëriñ Musaa Ka waxe naan amul ku ñu rayul maa yombe mbaa rik bu ñu gëmam ca ña ñu sànk woon foofee ku dul yow sëriñ Tuubaa kon ña tubaab bi sànk bari nañu lool waaye mennum sëriñ Tuubaa nag moo ci am ndam yi nga xam ni da koo am fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nag ci la sëriñ bi songe woon liggéey boobu loola di dox ba sunu boroom xamal ko ni natt wi yépp jeex na li des ci àdduna lépp ak pay lay doon ci yow am na sax ku muy waxee ni umri ilal jinaani iidu fii ba keroog may dem àjjana lépp iid la ci moom nga xam ni sëriñ bi sunu boroom nag daal di koy defal ay fay yoo xam ni ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar dañu ko saa su ñëwee rek ne ma doon fëlandee natt ya noonu lay fëlandee say may kon mbokki taalibe yi bis bi sëriñ bi woote mooy bis boobu képp ku la laajati ana màggalu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mooy bis boobu sëriñ bi songe liggéey bi te am ci ndam yu kawee kawe sëriñ Tuubaa nag bi muy woote dafa moo ko wooteel boppam
màggalu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar sëriñ bee ko wooteel boppam ci njaareem def na ko ay ati at door fee bàyyi ko ci zaaxir ànd koog taalibe yi ak seex yi sëriñ Tuubaa dem na bay wax ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bu ñëwee nag ma santale suñu borom dem na ba wax ni lépp lu ma doon wut ci suñu borom maa ngi ko am ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar sëriñ bi it moo wax ni di dale ci ginaar ba ci giléem lépp lu waaye am na nga ko def ci bis bi santale ma ci suñu borom bis bii day lépp lu ci waaye def boo liggéey danga ma gis ma fay ko ci sama bopp kon nag sëriñ bi su wootee ni nañ ko santale suñu borom moo ne moom day loolu muy wax ne ibadatuna faaxat ibadati xayrina noonu la demee sëriñ bi ak jaamoom suñu borom da ko fonk lool ba kawe na mbooleem jaamu koo xam ni rek du ak jaamoom moom sëriñ Tuubaa sëriñ bi bu ñuy ñëw leen sant leme suñu borom mbokki taalibe yi mooy ñëw leen jariñu waaye moom ni mu daan sante suñu borom cant gu matale goo xam ni dafay yéeme lool day tegtale ni gennuk cantam mbokki taalibe yi moo raw mbooleem cant koo xam ne rek dañ koy mas di dégg xoolal ma ci jës bi alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitabil mustabin maa jamii Sëriñ Tuubaa ak a màggal sunu borom ak a wéetal sunu borom ba ak cantam màgg sunu borom bi ak sañ-sañam ak xéewalam lépp day feeñ ci cant gi nga xam ne da koy sant sunu borom ahmadu rabbi al azim sunu borom mi nga xam ne mooy ku màgg ba nga xam ne ak màggam bir na féete lépp kaw maa ngi koy sant hamdan kasiran laa yarim musalliyan ala karim qaadal wala lil munib sëriñ bi ni mu daa sante sunu borom cant gu amul woon yemukaay da daan si charge suba gi di si charge ngoon gi di si charge bis bi ak weer yi ak at mi noonu la daan sante sunu borom moo tax boo dajale woon mboolem cantaa kon yi nga xam ne dañuy sant suñu borom te cant googu dëggu ci ñoom da ngay gis ni genn cant Sëriñ Tuubaa rek day féete kaw seenu cant moo tax moom mu ne hamdan kasiran laa yarim cant goo xam ne amatul fenn fu mu yem waaye bari waay ko it mu ne su ko misaal mu doonoon koo xam ni it li mu daa wax ni sakartuhu isqa zanin bi xidmatil maahi zanin za xidmatin fil alani lahu wa fakka wa nani sakartuhu isqa zanin sant naa sunu borom mi ma jagleel bi xidmatil maahi zanin ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax liggéeyal Yonent bi da cee amoon jagleel boo xam ni sunu borom moo ko defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene ko lool am na fu muy waxee ni فهادي الله كراما غرا وببقائي النبي سرا des li ma fi suñu borom des loo loola sax mbigum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day wane ni sëriñ bi moom léppam jaamu suñu borom ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la amee li mu am lépp na mu daa sante suñu borom subhanahu wa taala it cant gi am na lu ñu leen ci misaal léegi ahbabtu rabbal alamin maa al amin wal amin wan qaada zikruhu al amin li kalkali wa jasad genn cant Sëriñ Tuubaa mbokk yi cant gu yéeme gu kawe lay doon boo xam ni boo ko jàngee rek da nga xam ni féete na kaw mboolem cant suñu boroom nangul ko nag bu baax a baax kon mbokki taalibe yi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar sëriñ bi moo ko wooteel boppam ci njaaréem
nangoo nañu ci kilifa yoo xam ni fekkee nañu jataay boobu ñu wax ni sëriñ bi woo na leen lu jiitu ñetti fan ñu am ko fa sëriñ bi di leen berndeel te loola ñoom li ñu xamoon ci sëriñ bi mooy saa su sëriñ bi wootee rek soññee day doon sëriñ Cheikh Sarr daana wax ni moom mii taawu sëriñ Bay Sarr daana wax ni sëriñ bi su ma saawoo mbooloo rango ñu bari day dal ci dënn ci na muy soññee ci jaamu yàlla ak na muy soññee ci liggéey ak it na muy bëggee nit ci du sànq wenn waxtoo waaye nag bi teewalu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñëwee ñoom am nañ ko ñetti fan yoo xam ne daal sëriñ bi doon na leen bernde bi sub fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nag te yor ko la sëriñ Touba jël mbokki taalibe yi bis boobu mooy bis bi sëriñ Touba njëkk a woote nag màggalu Touba booba njaareem la sëriñ bi dajale kilifa yi mboolem ñi nga xam ni rek dañ koy tuddoo te déggoon woote ba sëriñ Touba nii imaam di taxaw ci minbar janloo mbooloo mi du xutba sëriñ bi def na lu ni demee keroog taxaw ca kanam mbooloo mi janloog ñoom ni sëñ Balla Faali Jeng sëñ Balla Faali teel gàtt boobu muy xar mi di déglu ndigal sëñ Balla Faali di xarma di teewlu sëriñ bi wax ni bis bu ñu fiy màggal bu ne na ngeen xam ni jàmbaar bi doon liggéeyal sunu borom la ba sunu borom fayee ko bis ñuy màggal bis boobu Sëriñ Tuubaa waxal boppam ni bu dee ni tabaski la maam sunu Ibrahima la sëriñ bi mu ni maam sunu Ibrahima la sunu borom joxoon ndigalal rendil sa doom ba mu jëfee ndigal loolee sunu borom fay na ko bis boo xam ni mooy tabaski sëriñ bi wax ni bu dee ni gàmmu la ci la sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna bu dee tam xarit la gaalu yonent yàlla Nuux ca la teeroon ak ya ca aji yëpp bis ni tey na ngeen xam ni sunu boroom jox na ma sama bis te mooy seen bis yéen mag ñi di teg di ko dégg Sëriñ Tuubaa danaan waxe ci xaal joo xam ni moo raw rajo waxin yu demee noonu su ko daan wax lu mbooloo mi bari kenn ku ci ne dafay mel ni dañ laa xooseel ab rajo ci sa nopp ba doo laajte lu sëriñ bi wax léeg-léeg sëriñ bi danaan waxe noonu nga xam ni ci sës ci moom ak ka mujj ca mbooloo ma ñooy tolloo ci wax ci sëriñ bi suñu borom da koo nangu lool suñu borom jox na ma sama bis te mooy seen bis yéen bis bii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar sunu borom xamal na ma ni sudul woon ak moom ku faatuti dem xasawal janna ku faatuti dem safar sëriñ bi wax ni bis bii day li ma doon wut ci sunu borom lépp ci bis bi laa ko amee bis bii saa su ñëwatee na ngeen ko màggal moo tax sëriñ Saalihu wax ni màggal day ku ko man di wax rek moom nga ko dégg sëriñ bi moo waxal loolu boppam wax sëriñ Balla Faali bismillah sëriñ Balla Faali defal xarma mu waxal boppam ni li dale ci ginaar ba ci giléem lu waaye am na ma ko defal ci sama bis bi sant na ma sunu borom daa di wax ni yaari bis yi nag am na wuute ndax bis bii moom lépp lu ci waay def rek maa la koy fay ci sama loxol bokk mbokki taalibe yi waaye jàpp naa ni bu sëriñ bi waxoon képp koo xam ni sama mbég sa mbég la rek na nga màggal bis bi doy na sëkk ab soññee ci ñun waaye dafa wax ni jeexitu lu murit ñu ngi ci kaw suuf bu bis bi ñëwee nañ ko màggal santale ma ci suñu borom Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ni àjjana amuti bis waaye bu ñu demee ba àjjana suñu borom jamono yi daan tolloo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar suñu borom dana yokk bernde yi àjjana yi ba waa àjjana yëpp yëg ni bis bii nag mooy sama bis moo tax mbokki taalibe yi àjjana kenn màggal moo fa amul korite amul tabaski amul leneen
fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar la ñuy màggal àjjana te loolu dugg na ci li suñu borom wax ni moom ay jagleelam moo koy jox bu ko neex noonu la ko joxe Sëriñ Tuubaa mbokki jaar bi kon nag nañ leen ko gën a waajal muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar sëriñ bi nag ba mu ko dañ koy tënk ndax waxtu yi xañ na xaw naa sori sëriñ bi moo ko njëkk a màggalal boppam noonu ci Touba ci njaareem ay at la ko fa def màggal gi mu njëkk a def sëriñ Touba moo ci def mennum xaram sëriñ Mbay Saar jamono yooyu am na ñeenti giléem yoo xam ni wut matt rek yóbbu kër sëriñ Touba moo nekkoon liggéey giléem yooyu waaye bi sëriñ waxee di dalee ci ginaar ba ci giléem ab taawam nee na daa ñëw ci kër ga indi ñeenti giléem yépp ci péncum njaareem loj giléem yépp ñu lal der yi fees ko toj ndawal gi jal ko moo tax mag ñi dañoo daan wax ni angaaru ndawal Sëriñ Mbay Saar moo ko njëkk a def ci yoonu murit ñeenti giléem xam nga ni fu ñu ko reyee toj ko lal der yi jal kenn ku ne di jël di toog bu dee ci Tuubaa nag mbokki taalibe yi booba Sëriñ Saalihu du mag mi ngi woon ci nijaayam Sëriñ Hamsatu Jaxate Sëriñ Hamsatu Jaxate ci ñi ci jóge woon Tuubaa ñëw wuy si ci woote Sëriñ Tuubaa boobu njaareem la bokk ba mu delloo moo tax Sëriñ Tuubaa ñi ñuy tudde ay doomam dañuy nuru ni dañoo jaar ci tur tànk waaye mosuñu caa jaar fekkoon na Sëriñ Saalihu am menn xar ca daara ja di ko yarlu ak di ko yar ak di ko toppatoo ndekete yoo booba xam naa bis boobu la ci doon xaar moo tax kon dañ naan la fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci wàllu gëstu xarum Sëriñ Tuubaa ci njëkk a dem ñeenti giléem yi Sëriñ Mbay Saar xarum Sëriñ Saalihu ci Tuubaa moo tax kenn mënu ko woon a jot ci benn kon nag mbokk yi bi sëriñ bi waxee loolu nag danañu indi foofu lenn ci leeral rek bi sëriñ bi waxee loolu am na tabaski ba ca sës mbokki kilifa yu baree bari am na ci ñoo xam ne seen xaal dafa yegg sax ci xar yañu naroon a tabaskee ñu denc ko ba màggal am ci ñoo xam ne it dañoo tabaski màggal gi ñëw ñu defar seeni xar bi ko sëriñ béegee nag daal di leen di woowaat sëriñ bi nag dafa woote waat ni leen bisub maam Ibrahima bii bu ko kenn di neenal ci yéen saa su ñëwee na ngeen tabaski bu màggal gi ñëwee nag nga xam ne mooy sama bis te mooy seen bis yéen ngeen seet li dale ci ginaar ba ci giléem lépp lu waay am def ko ci bis bi ni leen nag yaari bis yi am na wuute ci la waxee ni tabaski baax na lool waaye màggal gi day moo ko gën ci ñoom loola nag li tax sëriñ bi wax ko xam ngeen ni tabaski ñi ko jàng tabaski dafa bari yiw lool karawe xar mi ni mu toll deret ji lépp yiw lañ koy xayma tabaski kuy jéggi siraat da nga koy war mu jéggil la jéggil bu gaaw waaye yiw woowu nekk ci tabaski sunu borom subhanahu wa taala moo ko ca def yiw bu mu defal Sëriñ Tuubaa ci màggal nag defu ko ci tabaski kon loolu faaw boo koy jàngale nga leeral kooku ngir ñi nga xam ne dañuy tuddee seen bopp waa ahlu sunna ñu xam ne sunu borom moom borom sañ-sañ la ci lan la muy def ci tàggoo moom la soob mu def ngëneel yooyu yëpp ci tabaski kon tabaski ngëneel yu kawee kawee cam waaye ngëneel yi ci sunu borom def nag dafa jël lu ko ngëneel yoo xam ni romb na ko def ko ci bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon mbokki taalibe yi nañ leen ko bàyyi xel bu baax a baax kenn ku ci ne li sëriñ bi wax noonu ko fexee def di dale ci ginaar ba ci gileem kenn ku ci ne it bul jàpp ni waa Touba ñu yeewoo ci dëkk ba rek ñoo war a def lépp ci yeblaat moom dañuy waa Touba ñooy ñi yaakaar sëriñ Touba fu ñu mën a ne dañu woon jëmmi Touba mooy dëkku Serigne Touba bi waa Touba nag mooy ñi yaakaar Serigne Touba fu ñu mën a ne kon nag
képp kuy ab taalibe rek na nga xam ne yow ci waa Touba nga bokk loo man ci ay bernde loo man ci ay xéewal donte da ngaa am kër gooy dal wala mbooloo mooy dalal fexee la fàggu ay xéewal yoo xam ni da nga ko cay boole ndax bis la boo xam ni képp ku lay gën di am yéene def ci saa su ne ñuy gis la mu rawee ka nga xam ne amul yéene def ci kon nag mbokk yi mboolem tekkin yeeg yépp nañ leen di sàmmonteeg moom Tuuba koy màggal waajtaay wi daa war a sell daa war a matal yére yi xat mënu ko kenn du waajale màggalu Tuuba ci diwoo ay xumaat kenn du ko waajale ci wut looy sof ci sa bopp kenn du ko waajale ci col boo xam ni dafa yiwadi moo xam góor la nag moo xam jigéen ndax it bu dee ci wàllu góor ñi am na ci ñoo xam ni yoonu murit dafa am war mooy joo xam ni dañ koo jox ay yére comme ni ko lislaam joxe rek dafa am xeeti yére yoo xam ne yëpp ko Tuubaa moom duy tekki duy war mu wóor ne la bu Seex Muhamadu Muntaxaa mi fi Sëñ Tuubaa génnoon nga daw làqatu loolu moom mbokk yi bu ko kenn di yóbbu ci dëkk boobu kenn ku ne na nga sàmmonteeg war may Tuubaa te demee pëstéef te fexee ñibbisee pëstéef nit moom la Sëriñ Tuubaa waxoon rek fulla moom daanaka mën nañ koo jàngale rek te xam ni waxtu waa ngi sori Sëriñ Tuubaa daal dana woon fulla mooy fu lu baax yam rek nga yem ko saa su ngeen gisee ku mel noonu mbokki taalibe yi mooy koo xam ne am na fulla Tuubaa dëkk ba masha Allah matale na teewale na waaye sëriñ bi dafa santaane woon jaamu yàlla ak liggéey loolu it ginnaaw ñun mbokki daara yi ñoo toog nii mën nañ koy nafarante ci suñu biir ndax nag daara loolu lay jariñ bu mbokki taalibe yi dajee ñuy nafarante ndigalal sëriñ bi ak yi nga xam ne moo ñuy amal njariñ loola dafa am solo ci taalibe xam ngeen ni màggalu Tuuba ni ko sëriñ bi waxe woon ñetti fan yépp liggéey lay doon ak ay bernde su ko defee nag dafa bokk ci pëstéef jëmmi màggal gi yëkkati na la demal màggal gi mat na dellul ci say tool bu fa nekk di tambaamal ndax it loola li tax ñun waa daara ñu mën koo nafar ci suñu biir mooy bu dee ñi nga xam ni ñoom seeni kër Tuubaa lañu ne ñu fay yeewoo li ñuy daj ci coono ak li ñuy daj ci miraas seen bopp te dañ koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa boo dee waaju mel ni man nag da ngay doon koo xam ni sa gàtt xel toll na ci nga bàyyi sa liggéey ci dem jaaxaan ci dëkk ba rek naan dëkk bi daa neex loola jàpp naa ne ko am xel dëgg du ko mën a defee noonu tey mbokki taalibe dégg bëccëg suba ngoon talu ñoo nelaw bu màggal gi jeexee rek ndéem yiw nga doon sàpp même sam xel bu nekkee ci gane keneen wala ziyaare keneen demal ba beneen yoon nga def loolu ndax ñaare ka ngay dem di ko ziyaare ka gane sax da ngay fekk mu sonn coono boo xam ni maanaam da ngay gis ni day bañ lu rek di ak jullit daa war a ragal ak yow mi màggali bari aw yiwit waroo xoole ko sa yiw des fa nga ñibbi seeg lay say loxoy des waaye nag bu fekkee da ngaa toog neexaay dëkk ba rek jaaxaan naan teewal yéeg bu jeex ak yooyu moom da ngay mujj ñu saw yiw day dafay des kon ñun waa daara ji mën nañuy nafarante loolu ci suñu biir fépp ku demati ba màggal bi mat donte sam xel dafa nekk gane ji sa mbokk wala ziyaare ji ko bu fekkee ni romb na màggal gi rek demal beneen yoon nga ñëw joxe ko su ko defee nag yiw ba nga am ak teewal yooyu yëpp kenn da ngay mën a ànd ak moom ñu ci sa njaboot mbokki taalibe yi kon Sëriñ Tuubaa li mu woote mooy ñu sant ko sunu borom